yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy tiktokeuse bi di Marifa moom nag génn na di joxe xalaatam gannaaw kaa bi fi am concerné nag ki nga xamante ni mooy Mame Diarra mi nga xamante ni benn waaye dugg na ci live Kaliphone di xam ne ni ko daa yor ay lomotifam Marifa nag ñu ngi génn di conseil ki nga xamante ni mooy Mame Diarra si taxawaay bi nga xamante ni war na koo am ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. salaamaaleykum nuyu naa leen Mame Diarra kay toog ci sama suufu vidéo bi nga déglu li ma lay wax te waa kër waa ji nañ ma móolu nañ ma ñaanal sax nañ ma wax ne sax seytaane laa waaye Mame Diarra chéri log bomb lii boo ko bàyyee mu sedd chaque instant bu nit duggee TikTok bind le motif Mame Diarra mooy génn te ba ci say sët loolu mooy continuer Sénégal da ngeen a baaxoo benn mbir baaxoo woo leen ko sax da ngeen ko bonoo mooy lan mooy bu dit defee lu mu warta def ba dara desul lu dul ñu yóbbu ko ci benn bërëb teg ko fa ngeen nit kenn du ko yéene kaso xooma nit kenn du ko yéene kaso waa nit kenn du ko yéene kaso waaye nit dina yéene boppam kaso xanaa xamoo leen loolu doomu aadama dina yéene boppam kaso te kii dafa yéene boppam kaso ndax lii mu def nii moo ko tey live ba mu dem boroom live ba wax na ko lu am solo lan moo tax jëloo sa yaay wala nga jël daba ma nekk seen kër wala astu ma nekk seen kër lu tax image u Mame Diarra parce que Mame Diarra dafa nekk koo xam dafa siiw ci TikTok bi jëkkëram siiw loolu tax nga jël image u Mame Diarra nga dugal ko ci live di ko tuumal te mu nekk jigéen ëllëg mu war a am ay doom muy doog a sëy nekk xale bu réglé xale bu rafet xale bu jekk xale boo xam ne kenn dégg ko ci ay problème kenn dégg ko ci ay wax musul toog fii di créer ay buzz yow nga jekki saay rek nga def li ngay def nii man moom lii bu nekkee ay bad buzz moom damay dee dama naan lii moom bad non lii mënta nekk ay bad buzz mënta nekk parce que dama ko cee dégg rek waaye Mame Diarra lii de barki Cheikhul Khadim boo ko bàyyee mu sedd ñi abonné ci yow ñëpp nañu désabonné te xam ne yow da ngay dooleel ñi nga xam ne dañuy xëy di yàq gor yi di yàq jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy dañoo nekk seen biir néegu sëy di sëy lii man maa la ko wax nañ ñëpp désabonné wu ci yow boo bàyyee li mu sedd ba ci sa jëkkër ndax lii dafa ñaaw ndax Mame Diarra yow kenn xameewu la wax ju ñaaw kenn xameewu la jëf ju ñaaw xale bu yaru nga xale bu mën li ngay def yaa ak sa jëkkër man sama koo xam ne sama doomu baay la sa jëkkër boobu xam na ko muy accaa mook sa jëkkër ñoo bokkoon fi ñuy defee théâtre xaw ma nag nan daal mais gis naa seen vidéo ñoom ñaar xamante nañ bu baax a baax mais yow Mame Diarra da nga nekk nit koo xam ne ci biir TikTok bi dañ la jox cër te cër boobu yow yaa ko imposer nit ñi waa ji bul ko bàyyi de topp ko jusqu'à bout na la wax fan la xamee lu tax utiliser wul image waa këram ba muy utiliser yow sa image yow te lii boo ko bàyyee mu sedd barki Seydina Mohamed di nga dooleel koo xam ne yàqkatu del la waxkatu lu ñaaw la lu leer laa la wax beneen bi ci des mooy bu nit defee vidéo comme vidéo bi ma def nii rek amaana moom ay mbokkam sax dinañ ne carrément ne kii nii ku seytaane la ku bon la nitay juum dëgg la nitay juum lan nga doon def bu juum lan mooy ndey jël image jàmbur naan danga koy tuuma yéen est-ce que xool ngeen li ngeen est-ce que kii bàyyi na xel lim def tuuma jiit nit ki njaaloo jiit nit ki jëf-jëf ju ñaaw arrêté leen seen yi ngeen def arrêté leen di yàq góor yi arrêté leen di yàq xale yu ndaw yi waxootuma la ak mag doful jinne jàpp ko li mu def moo ko tey yow ka ngay jox kaaba sa danga koo saaga te bam la saaga dangaa mer bul bàyyi mu sedd demal nga porter sa plainte nga ñëw toog jàpp sa njàmbur mu wax la fan la xamee mu wax la ban butiqué la loolu laa bëgg nga def ko te lii boo ko deful barke Seydina Muhammad maa ngi ñaan sa followers yëpp nañ la woon gannaaw ndax lii dafa ñaaw lii rafet nga ne mu focus ci Sonko xam naa danga maa xamul ma ne ko ci xam naa danga maa xamul nag
ba TikTok di tudd beneen tur laa dugg ci TikTok yàgg defi vidéo Sonko fekk ma ci ay vidéo te focus ci Sonko weesuwul lii may def nii mooy dénoncer loo xam ne rafetul jëf ju ñaaw jubal jubbanti moom lu Sonko woote ñu jël sama moroomu rakk di ko tuumaal mu nekk ci néegu sëy muy sëy war a am doom ñu tuumaal ko wax ju ñaaw te loolu du dëgg te ka ko tuumaal ma nga yëg ca kaw live ba nee na moom xamul Maam Jaara xamaanu ko Sonko de loolu la woote bu ngeen gisee lu ñaaw ngeen dénoncé ko te yàlla moo ko njëkk a woote yàlla suñu borom moo njëkk a ñaawlu gis lu ñaaw ba pare nëppal ko te doo ko wone mu doon sama moroomu rakk ma mag ko lool ma ñewantal ko xam ne moom jigéen la man jigéen laa ma jur ay jigéen xanaa du ma focus soutenir sama moroomu jigéen ñaawlu li ko góor def sa moroomu góor moo ko def de moo yëg ci kaw live tuumaal ko tuumaal gu ñaaw gii loolu du focus loolu de buñ ci génnee focus nag xawma lan mooy focus naa ci moom de bu baax sax ba ilaa yow mi dine nag damay focus ci Sonko te li may focusee ci Sonko yaakaar naa ne samay followers yi nga xam ne ñu ngi fii nii ci TikTok bi naw nañ ma ci de buñ ma ci nawul woon de génn nañ fii bu yàgg kon nag focus naa merci beaucoup sa commentaire nag maa ngi lay ci jaajëfal bu baax meru ma nag dama lay jox explication rek pour xamal la parce que bari na say moroom yoo xam ne xëy na peut-être buñ la gisee nga def benn vidéo wala def beneen vidéo bu bokkut ak yi nga daan def dañuy yaakaar ne dangaa génn ci cadre bi nga nekkoon te fekk na yow ci cadre bii nga nekkoon man ci lii lañ ma xamee défendre ku ñu tooñ défendre ku ñuy yàq deram ci laa yàgg di dox ba Sonko ñëwee ma continuer ci kon yàgg naa ci TikTok bi meruma nag dama lay jox explication rek pour sa yeneen moroom ñu xamee ko noonu te bul jàpp ne damaa meruma wax dëgg fa yàlla meruma comprendre naa tamit sa message nangul naa la sa avis waaye lii ci focus gi la bokk wasalaam merci beaucoup jërëjëf